Mburok Ndambe Maodo Djilass Ndambe mu ngi koy bët Gouye Gui delloo na ko autant pour moi Maodo Djilass takk na Ndambe Ndambe koy nooju Ndambe koy nooju Mburok Ndambe Maodo Ndambe da nga teel a yooru da doon sàcc Maodo waaye Maodo da kaa yëg Maodo nga koy takk mu ngi koy dajale Ndambe loolu wóorul dafa sori loolu wóorul Ndambe Maodo daa diis daa kay daan wala wër ndombo waaw waaw Mburok Ndambe loolu gaw ma nga gën ci gaw ma ne di ci génn yaakaaruma ko de Ndambe ngay bañ de waaye penalty la bu la bëgg a cee say mbokk ngay la Ndambe mbaa loolu di ci génn ñu xool nag ba xam tey nga ci mbaa du nga ci Maodo Ndambe su jugee ne waa Djilass rey la loolu kenn du ko fooye Ndambe di la fi dugal est-ce que di la fi génne Gouye Gui Maodo ba léegi jeexagul de loolu warul mbaa du wol ba tegu Ndambe loolu wóor na am mbaa du la delloo Maodo mbaa Ndambe du la delloo ci ginnaaw ka toog mbaa du la delloo ba léegi tegagul ci suuf ab bi de Ndambe bañ na de daan na ko waaw waaw dafa sonn dafa sonn Maodo Djilass daan na Mburok Ndambe ne da am doole cay Maodo General TV, don't give me that, give me a goal, General TV.